diine kenn du ko wéer ci état. gis nga ku créer sa mbir ci diine di ci séentu état jàppale la ci bés dina ñëw nga réccu ko de. diine wéer ko ci yàlla rek, diine wéer ko ci yàlla rek. en tout cas mag ñii ñu xamoon de bi ñuy samp lii ñuy samp wéeruñ ko ci benn état, xaaruñu ku leen ci jàppale. ca àll ba lañ dem gor ay garab wut ay ñax dëkk ci ay sàkket di jaamu yàlla kese ba seen yàlla bën na. lu leen fa fekk fa la leen fekk waaye fekkewuñ kenn. loolu yàlla la. mag ñi tëdduñu woon di nelaw di sëriñ bi dañu doon jaamu yàlla di defar ay jaam. résultat boobu rek la leen lenn ci résultat boobu la leen yàlla fayee lii nii lenn ci loolu mais pas lépp. waaye ku xam seeni jamono xam ne nekkuñu woon ci ay tic-tac mukk taluñu ko woon. boo nekkoon ci ay tic-tac doo taxawalal yàlla dara waaye di dem ci ay àll di gori garab di sampi sàkket loolu sëñ bi kuy wut àddina doo ko def. mënoon ngaa jaaree beneen business boo wutee diine boo wutee alal mais mag ñi yàlla lañ doon wut te yàlla wuyu na leen ci lu bëri nag même bu dee ñun ñi leen ci jéem a donn mate wuñ ko loolu moom nangu naa ko. ñun léeg-léeg ñu takkaloog ñoom ci matadi goo xam ne kenn waruñoo àtt ci ñoom loolu man la engagé man mi matadi def ci lu matadi waaye ñoom liñ def mat na de waaw te yaakaaru na de te orma rek lañ des ak mag ñooñ orma rek ñaanal leen yàlla te ormaal leen te fonk leen te jaay leen ci àddina bi. waaw man de Sénégal mag ñi fi nekk xaw ma ñu leen gën ci àddina bi xaw ma ko wallaahi mën nañ leen a jaay fépp ci xam-xam ci mbaax ci yiw ci jikko ju rafet fépp lañ leen mën a jaay fépp. Sénégal li fi yàlla xéewale ci ay mag ci diine ji su àddina daje woon ku nekk di indi sa maam bi nga am lu mu def ci diine wallaahi buñ demee duñ wàññeekook loxoy neen. yàlla seede na loolu te yorun ci benn yorun ci ñaar yorun ci ñett loolu sag la. loolu nag yow boo ñëwee judd barki démb xàmmee goo sax fi'al ak faa'il am benn déggin boo gis rek jàpp ne diini ji yépp ci lii lañ war a tënk loolu musiba am na. nañ fexe jullit yi booloo te nekk benn te ku nekk lim jàpp ne déggin la ci diineem nga jox ko mu dégge noonu te doxal lu dul mu mabbu ay farata. principe yi l'islam yoo xam ne da lay leer ne yii mooy principe fondamental yu l'islam loolu moom ku ko dajji nit ñi dañ naan la lii nga def nii nekkatul diine leneen la. waaye ay détails ay naafila yi nii wuute yëpp ay naafila la te bu julli jotee ñu ànd bu koor jotee ñu ànd bu dem Màkka jotee ñu ànd xoolal wóorandoog nit fanweeri fan pour korité kese ñu takfiir ki wóor ñaar fukki fan ak juróom-ñeent te koritandoo du farata. koor gi mooy farata def nañ ko ba mu jeex li dul farata nag mooy ñu warindoo du farata mi ngi aju ci nan la ñu déggee weer wi kese mi ngi aju ci nan la ñu gisee weer wi ak nan la ñu déggee weer wi waaye defandoo ko bu doon farata benn réew bu wuuteeg ba ca des rek ñooñu seen diine këpp na waaye détail toujours moo ñuy tardeel moo tax nañu moytu xeeti xalaat yu mel noonu yi nit yi am ci véhiculer du yàlla. nit kuy calculer ay intérêt la di xool nan lay def ba mën a bokk ci ñi ñuy déglu parce que daa am ñoo xam dañu am problème mu ku leen déglu loolu nag ñu bàyyi waat ci xel bu baax lépp lu ñuy def na yàlla rek tax ku deful affaire am la bu yàlla di fay du la fay.